mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. sa xol di jooy sa bët di tooy tayaa tax di leen ti karturam bi yëg leeram ngi buy wuto jul lu lay xamal ne xam ngi te lii ma wax ak a soreek ay njordu xaqul yaqiinu laa ci am doy foroto bismillahi rahmani rahim jërëjëfati borom Tuuba amul morom borom Tuuba jërëjëf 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 borom Tuuba ragal péete mën naa taxa ba nit ñàkk la ma amoon banaa ñépp tey fafu ngoy ci buumu bu borom Tuuba jaloore yi borom Tuuba xanaa rëy nga yéem na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba fa wallaahi ànd ak yow bi subbiñ ci doy na lay ku juyoog Sëriñ Tuuba du gis gaay jëm Tuuba bu neexoon borom Tuuba ku di nga ta toroxo fada tëgët yërmandim jaataxa ndekon kenn du dem Tuuba rëy jëf te wéet ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men nu mbubbum dama mi am yaa ko tol Tuuba mosoo daw ngir bu say-say te waajoo fi dégg tey bu koy pontu doon jam doo tutal mu ko waa Tuuba talooy wax ma doo fat waxatu doo daw ngir ko ragal ku naa tey dafay kabbar nu njukkal borom Tuuba waxoona damay masla bataanooni baal ma tey danga tax ci tak jaamoon tanaale ma dem Tuuba ba buur ak sëriñ fi ne pu lew toog tubaab bi xama danga wax ni man dey kenn du tee may borom Tuuba yaway jant bu diggi ñu na weer wi leer na tey xanaa booba yaa fimpul nañuy ber borom Tuuba amoo kem amoo maas tey ku muus nak te bëgg garaw kemam yépp nay wéetal di kennal borom Tuuba li lee tax ba tey taane taxaw tem mu ci pexeem di sikkal sa ay taalib di bañ ñépp dem Tuuba moroomum Sëriñ Tuuba ku koy dàkk nak xamul nde Yàlla ta fekk dundum ci dundu ko borom Tuuba rëyu ku may de war naa taxa ñu wax nak ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf
jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba waroon naa waral nag tey fa buru yi jox ko di gental sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy doonoy Seyxuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewaloo moo ñu tee xëy di ay yéebaloo moo ñu tee jooy bana wéewaloo mësta mooy lii di yoon waw Xaadim mësta tooñ mësta juum fafaloo mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaay nan jébbaloo sant nañ sant nañ sant naa Saalix mel ni nga mel yombuloo sant nañ sant nañ sant naa Saalix mel ni nga mel yombuloo noppi geek maandu geek sàmm gi noppi ji teewula yewuloo waa tariixa yi tey bëgg nañu nguur gi far nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jénguloo jàngaleeg yar ci diin yaa ko di gaay lan ya jaaloo tarbiyaak jàngaleeg yar ci diin yaa ko di gaay lan ya jaaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu sax mucc ak xéewaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu tax mucc ak xéewaloo away were kaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyeti Sëriñ Saalix ku tedd ka tagg ko murid yi su ngeen dégloo ma jaaleeti leen kuréy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu donnu ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw gën baay ci ñun ñi dara nga nay xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw raw baay ci ñun ñi te raw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko li tax duñ la miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñëpp ni wooy fu njëmbala yàgg wax ne ko Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko Sëriñ Saaliw wooy Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko
Yeah.
dem Tuuba gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy doonoy Seyxuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewaloo moo ñu tee xëy di ay yéebaloo moo ñu tee jooy bana wéewaloo mësta mooy lii di yoon waw Xaadim mësta tooñ mësta juum fafaloo mooy xiyaasun lana xutbuna muy mbigum gaayi nan jébbaloo sant nañ sant nañ sant naa Saalix mel ni nga mel yombuloo sant nañ sant nañ sant naa Saalix mel ni nga mel yombuloo noppi geek maandu geek sàmm gi noppi ji teewula yewuloo waa tariixa yi tey bëgg nañu nguur gi far nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jënguloo jàngaleeg yar ci diin yaa ko di gaay lan ya jaaloo tarbiyaak jàngaleeg yar ci diin yaa ko di gaay lan ya jaaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu sax mucc ak xéewaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu tax mucc ak xéewaloo away were kaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyeti Sëriñ Saalix ku tedd ka tagg ko murid yi su ngeen dégloo ma jaaleeti leen kuréy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu donnu ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw gën baay ci ñun ñi dara nga nay xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw raw baay ci ñun ñi te raw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko li tax duñ la miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñëpp ni wooy fu njëmbala yàgg wax ni ko Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko Sëriñ Saaliw wooy Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.